Bonsoir, assalamualaikum sama guys, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëw si benn vidéo répondre ay questions yu bari yoo xam ne chaque jour dañ ko daan jot suñu commentaire si suñu message muy lan man dama yor benn iPhone te sonnerie yi nga xam ne moom ma si wàcceel sonnerie intéressant ça veut dire que sonnerie yooyu neexuma dama ko bëgg a changer def sama propre sonnerie boo xam ne man maa koy choisir télécharger ko daal di koy defal ko sama bopp voilà bu fekkee Android ngay utiliser rek Android moom da ngay dem télécharge son bi nga xam ne moom nga bëgg def sonnerie nga dugg sa paramètre réglage nga activé ko mais nag bu fekkee iPhone nag boo duggee sa paramètre doo mën a am accès pour dem say son pour dugg sa sonnerie voilà mais nag c'est très simple dina leen tey ñu leen wax ngeen seetaan vidéo jusqu'à la fin dinañ leen wax étape par étape naka ngay def ba changer sa sonnerie iPhone voilà léegi première chose que li njëkk a def mooy dañuy dem suñu App Store léegi bu ñu dem suñu App Store ñu dem suñu barre de recherche bi ñu tapé MP3 ñu tapé MP3 convertir voilà léegi dañuy tapé MP3 convertir voilà léegi ñu télécharger ko léegi application moom moo nekk nii pour ngeen bañ a réer voilà léegi bu ñu ko télécharger ñu xaar suñu application daal di télécharger wu léegi ñu télécharger suñu application voilà léegi ñu passé une application daal télécharger wu léegi télécharge suñu application ba pare léegi duñ duggoogul si application bi léegi dañ def retour léegi bu ñu defee retour par exemple ñu dem YouTube xool son bi nga xam ne moom lañ bëgg a télécharger léegi par exemple bu ñu duggee YouTube léegi par exemple ñu dem sa barre de recherche bi léegi son bi lañ bëgg a télécharger muy Samsu Smooth Xasida léegi son bi moom lañ bëgg a télécharger. Application taxi bi nga mën a am 24 heures sur 24 7 jours sur 7. léegi léegi application bi moom lañ bëgg a télécharger suñu téléphone voilà léegi naka lay def mooy dañuy arrière léegi buñ arrière voilà léegi ñu wàccee rideau bi léegi nga bës fi nga xam ne moom mooy enregistré léegi nga laa di enregistré son bi léegi nga enregistré son bi léegi nga enregistré son bi léegi boo enregistré son ba pare léegi nga laa dem couper sa enregistrement léegi boo diggee enregistrement pare léegi boo demee sa galerie léegi da nga gis ne da nga gis li nga capté woon léegi wàcc na léegi nag kay def léegi da ngay dem sa application bi nga xam téléchargé woon ko muy MP3 convertir léegi nga tijji ko léegi application boo ko tijjee nii lay mel léegi ñu bës suivant léegi ñu bës suivant voilà léegi ñu ignorer publicité bi léegi application bu tijjee ko moom ma nekk nii léegi naka lay def mooy day cliquer sur plus bi nekk suuf léegi ñu cliquer importer depuis la pellicule voilà léegi ñu bës autoriser à l'accès complet léegi son bi nga xam ne moom lañ doon enregistré moom moo nekk nii léegi ñu bës ñu def clic droit ñu ajouté ko léegi ñu cliquer waat son bi léegi fii da ngay xool partie yi nga xam ne moom nga bëgg muy feeñ sa enregistrement booy def son bi léegi son partie yi nga xam ne moom nga bëgg booy def son bi nga copié ko léegi nga copié nga xool partie yi nga xam ne moom nga bëgg si sonnerie booy def mu génn si léegi partie boobu moom lañ bëgg mu génn si léegi partie moom lañ bëgg génn si léegi day bës convertir si en haut léegi bu ñu bësee convertir ñu bës plus tard léegi ñu cliquer directement fu ñu defal sonnerie léegi nag dañuy demander ñu télécharge application muy GarageBand voilà léegi ñu télécharger ko c'est obligatoire nag bu fekk télécharger woo ko doo mën a am accès pour dugal sa sonnerie léegi dañuy dem App Store léegi ñu télécharger suñu application léegi ñu télécharger suñu application léegi ñu télécharge suñu application léegi application moom ma ngi télécharge léegi suñu téléphone léegi télécharge suñu application GarageBand ba pare télécharge suñu application MP3 ba pare léegi naka lañ def bu ñu télécharge suñu application ba pare dañuy duggaat suñu application MP3 convertir léegi bu ñu duggee suñu application léegi son bi nga xam ne moom lañ bëgg def sonnerie moom moo nekk nii léegi dañuy cliquer son bi voilà léegi ñu dem defaat voilà léegi ñu xool lu ñu bëgg partie bi moom ñu bëgg génn sonnerie ñu bës convertir léegi bu ñu bësee convertir léegi ñu bës sonnerie léegi ñuy xool suñu application GarageBand léegi ñu cliquer ko léegi bu ñu ko cliquer
léegi suñu son moom moo nekk nii léegi ñu xool son bi nga xam moom lañ bëgg a sonné moom moo nekk nii léegi ñu def clic droit ñu bës ko téye léegi ñu cliquer partager léegi ñu yóbbu ko cliquer sonnerie léegi ñu bës continuer voilà léegi ñu dugal fii benn nom voilà mën nañoo def Tito rek léegi ñu bës exporter voilà léegi ñu patienté mu dugal ko exporter comme sonnerie voilà léegi ñu mën nañoo cliquer utiliser le son voilà léegi ñu cliquer sonnerie standard voilà léegi ñu cliquer na sonnerie standard léegi dañuy def retour ñu def retour léegi ñu dem suñu réglage léegi bu ñu demee réglage voilà léegi ñëw son léegi ñëw voilà son léegi ñëw sonnerie léegi son moo nekk nii son moo nekk nii léegi voilà léegi nag léegi changé nañ suñu sonnerie bi nga xam ne moom moo nekkoon suñu iPhone léegi téléchargé nañ suñu beneen sonnerie voilà léegi nag def ko téléchargé suñu beneen son daal koy def li nga xam ne moo di suñu sonnerie voilà sama gars léegi noonu rek la ñuy changé suñu iPhone c'est très simple amul lu compliqué amul dara maanaam lim di mook différent Android lan la mooy Android da ngay dem téléchargé sa son nga dugg paramètre nga laat activé son bi nga xam ne moom nga def sonnerie mais nag bu fekkee ne iPhone la maam étape bi nga xam ne foofu lañ jaar foofu am na yoon yu bari ñu ko mën a jaar mais étape bi moom moo gën a simple pour nga activer pour nga dugal benn musique li nga xam ne moo di sa sonnerie voilà sama gars yaakaar naa astuce bi dina leen intéresse pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di changer seen sonnerie iPhone te doon xam naka lay def ba changer ko jaa ngeen def sama gars yi à la prochaine